Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tahu wahab ya rasul ya amiki. Tawhab li warzuqna kullu ana alayki ajra ajilan bi bismi Muhammadin hatta qima li dini ka. Yasiru ju'i tuba wa hamni wa qini adwa. لك السماء والأرض والإله مشارك لرب أجب شرب سيدنا حسن دين محمد تولي فهم بنا اسمه ربك رب سامح مسينا والحمد لله آمين. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Siyaare ñëpp waaw alhamdu xadim waa tarbiya wax ñëpp ñu ngi leen di siyaare ma ki baat bi xaw a kii na ci xaw a mel ne ko kii tuuti rek waaye sant yàlla bu wér bëggoon a andi waxtaan wu gàtt rek ci faydu ndax yaakaar naa fa laaj la boo xam ne sax laaj guñ ko dëgg-dëgg sax waaye ci génde koy laaj yi fi rot da nga gis ne baat boobu boo leeroon dara baax lool ndax am na sax ñoo xam ne dañaan faydu Abil Abbas nga xam ne moom mooy barkeb Cheikh Ahmad Tidiane Chérif bi ndono la kan ndono la loolu judd na ci Tidiane Sénégal gi nga xam ne Tidiane Sénégal yi judd na ci xam ne Baye Niass moom moo woote woon loola ne bind ko ci téeréem boo demee ci sëñ Mouhamadou Dem sëñ ma demoon sëñ Ahmadou Dem Sukun ma gis sëñ ma demoon jëri ma mooy bind ci téere di ca tontu di ca tontu loola ci geneen wàll waaw nga xam ne kon ab xocc am na ci biir Tijaani Sénégal yi gi waaw am na ku ma laajoon naa ndax am faydu Cheikh Ahmadou Khadim ma ne ko loolu day baat bi bu dee concept la moom xami sukk ci yoon wi donte ne baat bi daana ñëw ci mbindu sëñ bi ci ay wax yoo xam ne waaye nag faydu ki nga xam ne moo ci gën a siiw te mu théorisé ko mooy Ibnu Arabi al-Xaatimi al-Andalusi ci téeram yi Futuuxaatul Makki wala fusuusul xikam loolu nag ñu mu dëgg ci réew mi wax naa ci samay jàngat wax ne Ibnu Arabi al-Xaatimi mi moo ko xalaat xam ne ñoom seen wax yi dafa xuuse ba ëpp dafa lënt ci ñenn ñi moo tax sax ba sëñ bi sax kiiw leen tudd leen ci li ma gis ci mbindum sëñ bi waaw waaye nag kon faydu lan la al imaamu Nablusi sa fa soxikam moom wax ne faydu mooy naani bil faydi tajallillahi ala surati kulli ma yaqbalu wujuda qadiman wa hadusa nga xam ne mooy lépp loo xam ne mën naa am suñ boom fenkat ca loola mu am loolu Ibnu bi di ko tudde al marayal wahbiya te jël yaa di nga te jëlee lépp lu am rek loola mbir at wahbiya la koy tuddee waaw te jëleetam yi kon mooy pekkoon am gépp waaw am gépp mu ne Ibnu bi di ko misaal le ci noog nit noog nga xam nga nafat fii mir wax ji waxoon nit mu ngi bindit naf ko boobu maanaam nafas bi nit ki bu dee wax ay baat
bi ba ci ak nooy ci la baat yi juddoo loolu nga xam ne baat ya jëmmi baat yi mooy tudde jëmmi bindaafan yi am waaw loola kon nga xamante ne baat yooyu ci Ibnu Arabi ak ñi nga xam ne ñooy dox wala nga tëjëli ba tëjëli wala nafasu rahmaani wala faydu lépp benn la tëjëli aw nafasu rahmaani lépp mi ngi firi ak bëbb goo xam ne bëbb waaye nag ci waxeen la dañ ko abal maana doon na am ndox di turoo noonu bëbb ndax yàlla ni ko ci magan ni ko ci espace ak temps bëbb goo xam ne maanaam léegi doo am ak dog kenn du ci kenn du jàpp ne dana dog te du am ab diggante feeg yàllaa ngi fi moom mi nga xam ne ci dund gi moo ko maye ci lay am waaw nga xam ne alqayyum jooju ñuy wax xam yàlla mooy jox lépp luy dund la koy dundal kon loola baatu wala turu alxayu moo koy indi waaw turu alxayu boo demee ci futuxaatul makkiya maanaam naan fala yazaalu lwujudu l ilahi yujidu li hada aljawhari alladi fataxa allahu bihi suwar alalam fala yazaalu xaaliqan ala dawaam xaabisan lahu wujuda loolu kon tabam gaa yi wéy di wéy di sax aaya ba naan ko limin huwa fii sha'nin xalq daa'im la waaw waaye mu waxaat ci futuxaat waxaat ne kullu shay'in fi alami tabia jismun xay mutaxazin xasaas wa huwa xayawaanun naatiq bayna jaliyin wa xafiy wa kulli inda ahli kashfi xayawaanaat musabbihun lillah nee na àdd bépp li ci nekk luy dund la loo xam ne day màgg day yëg kon daal mindaafoon la wuy dund moo xam lu nëbb la moo xam lu feeñ la mais moo tax borom ñu am kas fu ñoom lépp lañuy gise ne luy wax la luy dégg la luy gis xeet yi moo tax boo seetloo suufiyanke yi di mën a ak ginaar di sab ñu mën a xam loolu la muy wax soog ga mu nekk te ñu koy dégg ñoom day nekk ci ñoom làkk wu leer seen làkk wolof yi ñuy wax ne bis incha allah lay wax fa ñoom mu leer wala muy wax arab incha allah bu dee waa ji arab la kon li fi ne dëgg-dëgg kon mooy xarakatun wa xayaat wa taxawul li fi nekk mooy mouvement bi day wéy dund la di soppiku leen dund dee dund muy wéy da ngay sax suñu waa di tudde saxaabatul kiram saxaabatu rasul kiram alaykum di tudde ne al astar dañoo làqu waaye ñu ngi fi loolu ba de sax wolof sax ne sunu wolofu murid di naan sëñ bi dafa làqu waaw ndax moom koy dund la ndax ñi Sëñ Tuubaa ñi am kas fu ñoom ñu ngi koy gis message yi di dikk ci ñoom mooy ñëw ci ñoom jëxëran tamo sallallahu basaran di jëmm ci ñoom doon ay jëmm ni nga xam ne Seydina Jibril noonu la ji jëmmoo woon ca Sayyidatuna Maryam waaw nga xam ne nekkoon dund googu ñoom la faydu bi day wéy ndax waxtu ne yàlla mi ngi bëbbal ak dund ci almarayal wax bi yooyu ñu wax waaw nga xamante ne kon loolu kon lu am solo la ci boo xoolee ni nga xamante ne moom la Ibn Arabi wax ne inna sirral xayaat sara fil mawjudaat xayat bi xayaati xaqi ولسريان هذه الحياة بأحد الممكنات نطقت كلها مسبحة السماء على موجودها maanaam secret dund bi mu doxee ci yaam yëpp
loolu ci nga xam ne ci jëmm yi nga xam ne seen am mën naa nekk yëpp moo tax ñu yooyee di saba yàlla wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdi rabbi waaw nga xamante ne kon lépp dund gi muy dund moo tax maanaam waaw nga ne araf yi sax dafa am dund am xorom am ruuxaaniya lépp amul dund waaw dund googu moom la ñuy tuddee kon alfaydu waaye nga xam ne kon ismullahi taala al xay boobu nga xam ne moo sotti leeru dund ci lépp loolu ci la xayaat googu amee waaw nga xamante ne kon ñoom dañuy jàpp ne li ñuy wax dee dëgg amut moo tax suñu doonaan xale bi yaa na man ab xaani wakka sa ixeen bii sa xaani loolu ñuy wax dee fii yenn man du dee wax ne woon na balaa xeenu ngir saxoon man ak dund lay doon dund goo xam ne moom mooy gën a set gën a sell waaw nga xamante ne te ne kon loolu lépp nag teewul Ibn Arabi di wax nag ne fa kullu mawjud kullu mawjudin siwaahu muftaxirun ilayhi taala fi wujudi faalamu kulluhu mawjudun bihi wa huwa wahdahu almuttasifu bil wujudi li nafsihi wujudun mutlaqun qaa'imun bi nafsihi غير مقيد قائم بنفسه ليس بجوهر فيقدر له المقام ولا بعرض فيستحيل عليه البقاء ولا بجسم فتكون له الجهة والتلقاء مقدس عن الجهات والأقطار مرئي بالقلب والأبصار وله أخذ ولا ليس له مثل المقول ولا دل عليه القول خلق مكو amut barab buñ koy mën a dajeeg moom amut wàll amut espace amut temps amut tënku ci dara nangam yooyu yëpp kon moom nga xam ne kon li bëbb ci moom ci ay leer ci alaxaatu asmaihi taala bil alam loola alaqaat yooyu kon dëgg-dëgg mooy tëkkiit bi am na fu ma waxee man daal ko kii wax naan asmaullahi alahil ci xusne ma wax ne mooy alaqatun wa nisabun bayna allahi wal alam ay relation la ak jokkaloo yu am diggante yàlla ak monde bi xam ne moom xam tur bu nekk dafa am lu ciy gongi ko lu ciy lu muy jur ci alam bi waaw nga xam ne ko kon ñoom ci fay doom dafa jàpp ne lépp ak dund la waaw nga xamante ne ni nga xamante ne nafasu rahmaani bi noonu nafasu insaan yi def di andi ay xaraf yi dañ tegaloo ndax arafu wuti nekk ci place bu mu nekk daal di am ixtilaal naka noonu nafasu rahmaani yi mu daal di wax moom Ibnu Arabi Xaatimi ne fal jamaadu xayatun daaima wal nabatu xayatun daaima wal insaanu xayatun daaima wa tabiatu ruuxun naatiqa wal kullu shahidun ala waxdati xaaliqin ko def mu ne matière yi xam ne jamaat xam ne amul ci nit ñi du dégg du wax kii mu ne loolu mi ngi dundee ndax wér mi si indi ci la bokk nabaatu gàncax gi nga xam ne mi ngi toog ci barab mën na koy jógee waaye dund de insaan nga xam ne mën naa dox di dégg mu ngay dund de nature bi lépp luy dund la nga xam ne day wax ku war a wax ak moom wax ko loolu lépp dafay feeñal dafay wane màggu borom bi waaw loolu kon mu ne nag ku bëgg a def loolu ko xam ne da ngaa bëgg a xam loolu yooyu dund yaa ngi koy mën a amee ci insq di xoole mbir mi ci sopp yàlla sopp goo xam ne dina la mën a duggal ci biir yooyu mën laa wax li muy wax lan la kon daal ci tënk ngoog loolu dara la joo xamante ne jëmbut lant na ndax boo dimanté ci imaam bi ci futuxaat mu ngi wax innal musamma bil jamaadi wan nabaati indana lahum arwaaxun batunat an idraaki gayri ahli lkasfi wa in shay'in illa yusabbihu bihamdihi wala yusabbihu bihamdihi illa hayyun aamilun aalimun bi musabbihihi
nee na léegi nee na nu mu jëmaat dañoo xam ne lépp dafa am ay arwaax yu biir nag xam ne ku amul kasu doo ko mën a ko xam ndax wan nga xam ne lépp day sabbaal te dara du sabbaal lu may dafay aji dund ba noppi di jëfe di jëf dara ba noppi xam kam bu sabbaal kon nag bu ñu xoolee ne yéen salaam wax ne xeel yaa nga woon sabal te loxoom ñu koy dégg nga xam ne kon datt ba ngay sabal ñuy dégg kon daal loolu lépp kon mooy kullu shay'in hayyun naatiq. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.